ñu sédé ci mom lu rafet légui nak ñu fi bu do dafa am lawon wax nga né man ñu kébé dama bëgg xam ban ban iyé lañ ko sancha ak num démé dal history bi waaw ñu kébé ñu ko sancha in 1885 waaw biñ ko sancha nak juroom ñaari kër rek la won juroom ñaari kër yi may won ndjay 7 kër ñoko wow. Sancha in 1885 waaw njaay kebe kunda la won njaay kunda jalo kunda ak mbouwen ñoo sancha ndongo kebe waye kebe kunda ñom amone ñaari kër njaay mbitam ak jalo kunda nek ñaari kër la won so waye asat na fi ñoo wax ni ñoo kebe mëna 700 kër 700 kër waaw ñoo kebe fossal kalo bi kan la won ñoo kebe suñ ko mëne xam kay Mastali Kebe lañ ko wax. Mastali Kebe. Waaw. Moy Fos Alkali ñu Kebe. Fos Alkali ñu Kebe. Fos Imam ñu Kebe. Fos Imam Seth Kumba. Seth Kumba. Waaw. OK, Alkali bi kan la won? Mastali moy won. Alkali bi. Alkali. Mo ñum ñoko ñom ñoko sanc ñor moy 7 kër yoy. Waaw. Ñoko sanc ñor way tamit Alkali dañ ko joxon ci gaay ñu sante Kebe. Waaw. OK, OK. Parce que soy set booba non ñi sanc na ñu Kebe. Waaw. Kelifa yi ko sanc na non. Waaw. Danaka ku ci nekk. Waaw. Serigne Dara nga won ndax ci ko dole den dan jangale alcorane alcorane okay mo tan okay bari won na dara alcorane wow okay so de ngeen ci borom wax de ngeen ño xamone history ni ngi kebe ak ño xamone nu ngi kebe te xamone history ak ño xamne xam nañ ko way leru tam leer na 7 keur la won nu ngi kebe bañ ko sancc 7 keur wax nañ la at buñ ko sancc ak ki bi yeb xam ngeen ak ñan ñoko ñan lañ ko jëk sancc ak kan mo fi ñeuk ñeuk imam ba tay mu nek ay 700 something keur 700 something keur la leg fu ñew ni nak kunta ji ñew fi la maam def maam nañ ko setti nak pour mu wax ñu lu bari ci pa bi waaw waaw mu ngay julle nak dañ ko xaar ndax tay mu julle dañ aksi dañ ko xaar mu julle ñu waxtaan ak moma fi tam benen keur la fi keur bu mag la tamit kunta maamam fi la dekk mo ñu mëna wax dara ci pa bi ndax pa bi laxuna mo jur gaay laxuna waye pour history bi ta mo ñu dara ci pa bi mo ñu dara ci pa bi su ko de ngeen mëna xam tamit gos dafa am solo tamit magi tamit xam nga ñu xam ci magi lu bari lo xamé tay ji xalé duñu ko mëna wax ndax ñum ñoo fekke lu bari waaw ñu aga mère baangi ci bir nañ aga dañ ñew sét ci kunta kunta bañ ko sét sé nak waxtana mu ne fu ñu dem ci maam ndax tay ji kilifa dafa baax ci kër tay gannaaw pa bi laxuna mo fi neega mo mënu ñu wax dara lu bari ci pa bi mo ñu mëna wax dara ci xalé yi tamit ndax bajjan la lepp la maam la lepp la waye tay ji nak ñu ngi ci kër gi fi mère bi na mbeng la sante mère sante bi ko yaax rek ndax mbeng ngeen lek rek sante bi ko yaax waye ba tay rek dañ ko fekkon mu ngay jullu ñu paré ni rek am nga rek paré waxtaan ak mom ndax paré na mu ngi ni suur de waye xam naan fu mu may ñu ko rek jégal ñu ko ñu waxtaan wa bañ paré ñu waxtaan tuuti rek jégal ñu maam boy wa comme nako kunta lañ sét ci joggé combo ñu ba fi sét ko mu nekk mbeur mu nekk ndanal mu nekk ko xamne combo ñepp ko xam fu mu nekk ni té mu ngi gorgolu mu ngi téy lamba gambé ci loxom ñu sét ko nak mu né fo ñu sét ci maam wax ñu dara ci pa bi wax ñu dara ci ñom 560 touti ndax tay ji dañ ñam ak jarna ji bay ci rew dafa am solo ñom ñu bay xalé lañ way am nañ ko leen fété xalé mak mu ngi ni tok assalamualaikum maam boy nuy nañ la wa alaykum salam ah ma leen di sante di leen gëreum di contane ci di rafetlu ci place bi ngeen ñew tay di fekk mo fi ndax suma sëdi dañ ma bëgg amna solo bu sen walu baye sen badjan la waay ma jur sen yaay ay ya jur mer bi ma ngi mer bi yaay am ño bok suñu ñaari ndey ño bok ndey ak baye ba tax na dom ju omone mu am sa danaka mam la def ndik ni kon su ngeen ñewé di ma laaj ciosani sen baye wala ñom sen ciosan am na lu ci xam wa de ngeen lolu gambe de ngeen lolu bok ciosfra bi de ngeen lolu yeen ñi nekk bitim rew america fu nekk de ngeen lolu ba pare mer am na lo reewon bit moy ku mom tele bi wa ndung kebe fi la ndax ndax mom mamam moy amina kebe amana kebe mo jur bom li mo jur mohammed ka mo nek angleterre momam tele bi ñu ñew fu juddo ñew fu ciosano tay itam ñu fekk la fi yow sa bo ko ndax melni tay diram gennu gal wa dañ la ñew setti rek waxtana yow lo xam ci jëm ji lo xam ci bayam ndax bayam nek man xamna bayam waye duñ lañ lu ndaw rek mu genn aduna waye ta nga wax ñu ndax ya ñu mëna wax ciosan gi ak wax ñun ñom nak lañ toy ñu kebe ak mom moy kan deug la waye bala may wax ci ki borom tele bi lañ jëk wax mohammed ndax dafa am fuma jaar ak ay wayjuro ndax bom li ak kombe li ño bok benen day benn bay kombe li mo jur fatka
fatka di suma xaritu ben bakkan ñu and ngune ya ma seysi fi fekk suma jëkër nek nijaayam ñu nek xarit nek morom amul luma defalu ci adina kon bala may wax ci ñi rek dama wax ci mom ma ngi leen di ñaanal jamm fanu guddu ak wër télé bi yalla yok ko yalla bu ko wañi ci barke alcorane ma ñew nak ci ñi bala ma ñew ci omar mbou dama ñew ci bayam ndax garab bo yik ca taado ngay ñëkke ka dem ci kaw c'est baye omar mbou mo tuddu ibra sira mbou ndax lu dollo dafa ndëgg muy bari suma benen doomu ni jaay ba ligi mamam la ñu diko wax yeen di jaay ca dakar momit mbeur la fon kenn musu ko wax yeen di jaay bobu samba jaay ko ju samba jaay ak suma yaay aram jaay ñoo bokk benen deug benn baay waye nañ ci ñu baaj ñor galañ suma mam saba dañ ñu teug ni ci gambia ak senegal tama yi ñu teug fi ci senegal ak gambia suma mam moko fi ñun duñ jang saba dañuy jox réforme ta teug mu ne eske fama yalla ba bay yalla la ñoko fi ici dañuy jël ndënd rek ko meñu suma xalé yépp dañu teug tok nañu ngi teug lamb dina gënal ci lamb ci ay ñu ñoy di jay saasu lu bokk ya ngi saasu lu ndax ko ko dama ko yam mu ne man bu ba jari la mu ma jari sankay sene do mbaj mam bi gel mo dem mo mo bu sabar yego suma tere lo ma def da wax na deug ndax lo doono day deug te dañ ko doon ñun ngeewel gi amul lenn lo xamne duñ ci rax non ngeew rax bir lañ ci bir man da na aduna ngeewel la nek ner la la wax barke barke ba suñu bir lañ ci nek ndax jang ñom quran ñom wa wa may ñom wa wa yaak ñom deug la sey ñom lepp ñu suñu yepp duñ ci ngeewel ni neex yepp ngi ngeewel non deug la waye nak ñu ne duñ ko fay defé ndax dañuy solo ba jek jël suñu de la def ci suñu geer mu neex lool ñu may ñu xal neex na neex na lool deug la ki war na bari te duñ ko mëna dal daf daf ko do mama basirou beng suma rak ñoo bokk ndey bay mo dama ndey bala mo dama ki bu teeto beureum rek kenn du ko wax way sa suma dafa yakamti beureum mom day wax na day dugg ci giir bi rek taxay taxay nga rek daane la xadar bi dafa metti ha ndey reyaam du reey ni do lo tax xadar gi metti way wa fonane mamboy yow ki da nga wal diko kañ ci beureum nga wax ak mom bala mi duma ko yakk tay bi mo wax ni beureum ni mo sox ni diko ne yow di sa morom ñu ni ay roi de jar ay ñu fen dal top waaw xale bu ndal way ñu ci lañ ko xawal regale waaw way def na xalal ko mi nga xalal jël ak yakam ci waaw ak yakam ci bi waaw mo diguro diguro ci xaba diguro ci lañ ko waxa am diguro ci diguro ci xam nga mbeur na ma ñu kenn ci waaw heure bu beuri da ñu ma am na combat nangam ané ko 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 sama sa tanki mo la jogu bay sa atolu te so beure ko xamne sa atolu fa dana la dal da ngay jël ci ñinga moromante wala ñinga xamne ya nga xalama sa karim ci ko way bu nekké da ngay jël ñinga xamne ñoo ma da nga wacc ana beure ni daan rek mo tañu sét ci la nak mom ndax tay ji bu ya fi téwol mu be ya fi téwol ma ñinga wa wa tay ñu kéwé kan mu la wal ñu sax ñu kéwé ñu tay ñoo tay ji ñu ñoo tay ji ngeul xam nga ko tay ji ci sama xam nga ko lu ñoo ci courant xam nga ko xam nga tay ñu kéwé nak ci sama ak lu fi nek ñu ñu tay ji suñu bëggé dem rek dañ xol ci ñu la dëkk ñu kën du leen ya dafa am solo tay ji lepp luñ la wax rek moy dañu dañu wax ni tuti tamit ci history ñu kéwé ko sa ñu bon bon xam nga fi tuti té ñu kër am ñu bëgg ñu nekk Europe tay ñi ki compte lu doomi xëñu ko lañ jëlo waye seen papa tan fuñu tussano war nañ ko xam su ko sédan seen bop tek lañ ni ndax moom sa xëñ na lu bari leer nako ba nga tamaw ñu tik na nak ci tout wa ñu su tout tan ak yé man ngeen ñu wé wa ma ma ké bé ra ñu ne bay ma sa ñu wa ñu ko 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 ñu ya ka hen li di mo ñu batay alquran di fa la di na jé fa la lepp fa la ñu tak fi bom li yobu ko di ci bom ñu ñu ko kéne sé tan dëgël ba wala ñu ko ñu ko ci ñu ba bu ñu ko ba ba suma way la suma xarit la ko ba kan ci ko lo awul ci dawal adam suma way la mo ba ya ñu ko kéne da naka bu xawma ci lu bari ndax dekk mu fi bu mu fi sisi waye suma ni mom bu na wax ci mom mu nek xamna amna fi jamm nak amna fi salam bëgg nañ ba bëgg na suma waye ñom seen tassam ñom mom xamu ko
Je suis un peu plus de temps.
muy nekk ci arène bi sumu ko bu nekk mbeur te mbeur bi nak ñu ne daf ko doon nekk lu mu sacc nekk lu mu waral de nga sey lu wax tay ji lan lañ mëna séré ci lan lañ ñu wax ci xar ba xam waaw ki mo mu na ko séré ci lu bari parce que tay man ma nekk am jaay dess na sama jarbaal ku nekk xam na ko depuis bu mu juddo ba legi dafa bon am na ñu ko ñu wax fi yow xam na bi nga wax na wax nañ ñu waaw vous ne vous amrez pas dans un arbre je m'en ai pas comme je m'en ai pas soit télévisé et puis dinawa wa mu demi suma wax ko fi am les na mu suma na so na so donc il fait le bidou laissant suivre les laissant dès que kep ko wax sa sou dina na sa sou na ko baana ko bom bom laissant mu nek ala wala lo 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 am fi laissant mor bi mu nekani suma yaay lu wax sama don ni lu mu donal sa sou na sou sou bure dafa wara bure ci bëré wu dafa wara bëré kon bëré kon dafa ay bëré dëgal na so ta sobe yalla man ni jaay ma la ko wadé lepp lu mu yotu ci bëré bi sobe yalla dina ko jott inshallah lokay ñaax nak lu ma koy ñaax sa sou na dana ka amul ñaax ci sa sou na bu ne ko xam la xam ko xam ba paré jara tuddi parce que mom xam na lu moy def waye lu ko mamam tam wax na deglu lolou mbeur du yakamti non mbeur du yakamti ta soy su de bu nga nek mbo do yakamti di nga tey xol na nga bouré mi mu bouré ni yépp ku ne gis na dafa jog dox sa ko def la lum la def la def okay man dama rew sax dama de lacc ci ni mo def da ko dor mu gene gi ko wala dafa daw ba daw waaw lu lañ ko rew waye mbeur bul top ben action bi def su yagne ne xam waaw fam nga ban bor nga mo waaw legi tay ñu fone ni nga ñëwé ele nga ñëwé benen fem
man lu la koy ñaar dama bëgg bes fu suñ ko sento bañu mu ñu ñëw séra ko ndal su ko défé rek lepp lo xamné ni mom mu ko utti ci bu réew bi rek soobé yalla dina ko waaw man nak am nga mënu ma wax waaw dina rafet na rafet na first time sa ko mo wara dama lay tok dum drive la waaw dega rafet na fu nek la day def waaw dega dama lay dox mu yagg tété télé gaay bu ma jël ma jël waay nak ki duma len mëna acc fu ma jakkalo aduna bi lepp waaw mbokk ma ngay na gërem na yeen mu ngeen def ni lu baax la ci doomi adam so amé sa xarit nga gom ko mu gom la rek sen andal na waaw lu ngeen def ni do profit na trop yalla yalla yokku jam yeup waaw yaangi ci arène yaangi ci arène waaw ma ci arène ba suma jarba ci programme bu mbok rek man de nga lañ ko déko rek waaw mom kay mom tay mom bul déga tay mom lo yeup ngewel ni jay tegal ko waaw bul tax mom suma dalay tay mom ni jay nako tegal bu baax est ce waaw lolu por su ngey ba suma tam ci wali auto mom mon may ni jam ci bor bu sa fa du mag ni bëre fu ma taxone ci ba ma gënne ci télé bi ñu bëre nañ wala ay sék wala jass mu ni ñu ko mo xam sa gi la cherché nañ maam cherché ni bayjan cherché ni jaay ñu waxta wax bu rafet bi dañu delu nak séti yaay ji ci bopam aje ko sidam séti ko séti tamit ay rakam ak ay magam ay jabaru magam bi am ak ñu waxtaan ci mom suñu parañu islam bi nak jakar lo gañ ko am solo atel ko bëgg hôtel bu sedd jëwul digël ci doxlako jant bi hôtel door nañ wu yaay morom jël sama door nañ ko bal nako da koy plaquer rep dan nako morom gël sama dan nako morom gël sama dan na kunta si ñor dan na wa assalamu alaykum kon mo lan ko waxon rek gannaaw buñu sadde yalla ñu ngi toga suñu jaay ndax mo ñu dal buñu dugasse fi dem nañ ci bajanu saasuna ci mamam ko xamne xamna lu bari ci yaayam mok yaayam seen yaay ñoo bokk ndek bay xaritam ak lepp wax ay ni yaayam wax ak ay amdi jamm wa ñu ci yaayam bi nga jugge jox te yaayam bu ko jur bi nañ sawar trop pour waxtaan ak mom ndax tay ji lepp gannaaw yalla ak yoonte bi ak wajuram bu gor bu jitu mom mo fi ne tay ji gannaaw lepp mom la yaay boy tay ji dañ la sessi pour nga waxtaan ak aduna bi waxtaan ak askan bi wax ñu sa doom nu mel ci yow ak sa doom lan nga gis ci mom ak lan nga yek ci mom wa ba tay rek dila jaajeufal tamit dila wax ne ñu ngi jéggalu ndax tay ji jamono bi neexul te manga ñu la yaaga tek ben place wa dila jaajeufal di rafetal sa tay way rek duñu wax ñu lan nga ñu mëna wax sa doom ak lan nga ñu mëna séddi ci sasuna sante yalla jull ci yonent bi sante suma ñaari wayju dala ci bismillahir rahmanir rahim yalla nañ ko agal ci alhamdullahi rabbil alamin jeureu ya may dima koy ñaanal rek yanna getti bayam fan epp ko war sax de sa barke allah amin ah saasuna dom ju bax la dom ju ma yegg la dom ju xam fi may jaar la luma neex rek neex nako luma nakal itam nakal nako buguna ma fonk na ma wa na do nako nak ay magam li nak buy am yeb yalla ak magam yi la ndax man talibe yaagi ko papam jangalon man mom la waxon na layne tayno wa deug way nak ñoom man bima jëwon man bima démé ci loolu tam ñoom dañ bayé rek né lim bëgg daal nañ ko ci jappalé jappalé waaw amna solo dañ bëgg nañ ko ci jappalé amna solo amna solo kon na yalla ko yalla yaga may ndam allahu amin yalla ko yalla may yaga may ndam yalla ko yalla yaga may ndam allahu amin yalla bu mu rus amin yalla bu mu jax amin yalla bu mu tiit amin yalla bu mu yaq allahu amin yalla bu mu yaqulé allahu amin yalla bu ngi ko yërem allahu amin ci katana yalla ak man mo allahu amin mo kep ku muy and ak amin amin na yalla bolé ñaan amin amin mo bép supportam amin amin bép mbokk amin amin lépp luñ bëgg yalla défal lén amin yalla dañuy dakk yalla sul ni ñi xëc yalla jëg amin yalla sa suñu mbokk lo bëgg yalla nako yalla tek say la amin forna lépp lo bëgg yalla nako yalla tek say la forna forna ci katana yalla allahumma amin allahumma yalla allahumma amin wa dafa am luñu wax ndax tok nak ak magam amat ma tok ak mamam di bajanam fele sa mag bobu ñu séti ko sante menga mu wax ci mom lu rafet ci yaay mu wax ci mom lu rafet mu neñu sas pour mu nek mbeur daf ko donna ndax da ngeen am ko xamne ma sha Allah gamba senegal ñep xamnañ ko te nuko neex la tollon kon tay do azar kon mom lamb daf ko donno mu nek ko xamne ko ma ñep ko xam jox ko cieur bu mak ci lamb xale la nak nam waye tay ji amna ñu amne ñemuñ ko jël combat sa te ñu ngi ciowo te aduna bi fa lay xam fi ñu ni ciowo mu nek ni ko xamne daf ko donno kum don nonu sen mbok la sen dret la tay ji sas am combat su waré am combat lan nga yek ak koku mu donno lan la ci yow ak lan nga gis ci mom ci koku nda jël nako ci mom wax na deug suma yaay joju lim wax deug la ndey am ben waaw nijaayam la ba fa njaay lañ ko don wax mo suma mam ño bokk ben ndey ak ben baay mom mam bi jur suma yaay
ñoo bokk benn ndey ak benn baay kañ na xalé légui ñoko xamul waye buñ tuddé turam mag ñi nga xamné ñoo nekk Saloum ñom dinañ ko xam ba fa ndjay lañ ko doon 1000 kilo lañ ko daan oyé amna jël buñ ma sa jëlon fi kéro waxna mané lé moy 1000 kilo il ko lañ ko doon oyé kon bu bëré warna bëré mayna papa mom alquran lako jangal xam nañ ci dara papa mom alquran lako jangal papa mom alquran la doon jëfé jëfé té ñoom bu nekkone bayina lamb dem ci alquran itam la papa am daf koy am deugal sante yalla deugal pa bi kay luum deugal waaw di len fatir rek ñu ngi togal suñu yaay ki nga xamni tay moy yaayu Kunta Diño yaay la suñu ndax tay yaay Kutu Bombu yaay Ibrahim Bob yaay ñep moy yaay Bass moy yaay ñep ñom metak ñep tay ji nak mbubeen la ñew mbubeen fi ci ngo kebe ñu togal suñu yaay nak yaay boy nak tay ji ñun togal ak yoon nañu neex torom ndax tay ji lo waxul sa dom rek keneen duko mëna wax sas bon mi sas dañ bu ko tam nga séron dañ wax sax tamit lepp lu war digënté ndey ak doom mu ko def ak lepp lo xamné tay suy bëré tam nak nakala la ko yëgalé ak yow nak nga mel suy bëré bëré kay mom xëjna yalla ko ci boole waye man bëréem bu mujj bi sax dama xam ah lissam bëréem bu mujj bi dama sa xam dé dëgg yalla li war digënté ndey ak doom mu ngi koy def dé amna ci man yëk fonk na ma lissam amna ci man yëk fonk na ma té bala mo def dina ma laaj ya naka la ya ñaanal ma ma ngi lay ñaan rek ya nga def na nga wax na nga waaw kon nak lool kontan na ci mom bu baax mo dama koy ñaanal la mo ay magam ak fu magam mu nta nek ñi ci biir ak ñi ci biti ak ñi ci ñi nga xamne nekkul fi yépp car ma sha Allah kër gi yépp ñepp ben lañ fi amul xajal amu sen amu ki la jur amu ki wu makki ñepp ben lañ famel bi ñepp ben sant nañ ci yalla yi nak deug yalla kontan nañ ci bu baax waaw di la fatel nak ya boy tele bi kuko mom moy mohammed ka te mohammed ka def na ne mbokk ngeen lepp ngeen ndax tay ji su ñewé bom li mo jur mohammed ka te tay ji ma amina kebe tay mu nekk ñu mbokk ñu sante ñum kebe tay ji mom tele bu melni ñu ñew fi tamit li do asar kon dafa melni ci kër gi la dërem gënul gal gi lan nga wax mohammed ala nga ñoo ñaanal ñun suñu bopa ah yeen ak mohammed ka ak kutubo ben ngeen ndax bom limi ko jur amina binta ko jur amina binta mom mom du ngu kebe amina binta mom mom du ngu kebe kërëm ga nga fi man suma ñëkke la dem nañ ko dëgg la santa ngeureum rek di ñaan yalla ndax ñom li mami bayyi won ñom njabote amina binta yeb dañ ko jël rawat na nak bom li ak fatuka ah fatuka daf ma bugal bopam sédel ko ak njabotam itam nak te bom li itam non la ma def ñom ñepp ma bugu lepp lo amé na binta jur rek dañ ma bugu man damay wax na ndugu kébé ken bañu ma ndugu kébé mën na yëkëti suma loxo bor bu né ndax ñom fonk nañ ma bugal nañ ma seen bop ñaan nañ ma jabar may na len jabar ndessane lool forna yeb ci biir dekk bi fi ndessane lool forna may na len jabar may nañ ma jabar ndessane kon man dungu kebe kan bëgguma goor ak jigen mak ak ndaw ñepp ma ngi leen sant te ñepp kutubo saasuna fu mu toll nay dafa ko andugo kebe jam ak tal ak sago ndax doomi dungu kebe niñ bëgge saasuna suma ebono man sax bëggewumako ko ndessane wa non borom dëkk bi lañ ko tuddé ya ko yar rek yar bay rafet ni ko doomi nugu kébé def man mako juss sax defumako sant na leen gëreem na leen dëkk bi yëpp nak man nugu kébé luma am rek bokk na ko ñom té ñomi nak luñu am rek bëgg nañ ko bokk am suma limé rek damay juub sant yalla rek di ci yonent bi diko ñaanal jam ak dal ak sago moy defé sako ak dal nanako yalla defal jam nanako yalla defal jam nanako yalla defal jam amin yalla lepp lu ñu yotu yanako yalla tek ci sun loxom lepp lu mu ragal yanako ci yalla musa amin yalla yanna handal dimbala yalla amin yalla yalla lay xettal jam yalla lay jappale jam yanako yalla japp amin yalla lepp lu mu bëgg nak allahumma amin lepp lu mu ragal yanako ci yalla musa allahumma amin yalla dagay yonent ba allahumma jeref ya boy sat nañ la gërëm nañ la di la wax nañu bay la nga noppaleku su ko day ñu leen waxtaan ak yenen yaayam ak ay jabaru magam ak ñi nga xamne ñoo nek ci kër gi ay système ak yépp ñoom ta war nañ ci wax ndax famille yu ben la té man gis na fi nu mel waaw di jaajeufal bu baax sa taxaway di la ñaanal guddu fanawé gu yaram nga tok bam yobul la mak ci baraka salatu fatiha di ñaanal kër gi yépp jamaa jërëjëf waaw nga sakku ñu nga dolli ñu ñaan rek
yok ñaan rek té duma bayé di ñaan nak yé ñëpp bok ñun ñëpp ño bok njabot kër gi fi amul xajja la ki moñ seen badjen waaw moy badjen waaw pa bi mu doon seyel mom mom doom yëk la ak doon wul ñun mo suñu jëkkat légui pa bi nekkatu moy mom boy badjen xalé moy bay moy bay dañ ñëw ci badjan badjal moy bay mom lañu xolé aladi arman bu fu mu nekk ni moy suñu badjal moy badjanu xalé yi ñeen so gisé mu tok ni ngeen xamné paral na bëss bi dooma mo xewlé tay ji dañ ko ñëw fekk ba nu ngi kébé fi fekk ko fi mbubeen mu nekk suñu badjan nekk suñu bay nekk suñu kilifa nekk suñu lepp ah ñu ngi fassiyena waxtana mom ci domam fassiyena waxtana mom ci carrière domam fassiyena waxtana mom ci turum mbubeen waaw ki moy suñu badjan na ñu ñonté mom nak mu wax len turum ak santam wax len mom moy kan saasuna ñu tam la waxtan assalamu alaykum badjan ñu la ziaré la nuyu bu baaxa baax wa alaykum assalam sama njabot sama domi ma ngi len di fay ci nuyo bu rafet bi ngeen nuyo gannaaw buñ santé yalla julli ci yonnante bi sallallahu taala wa sallam duñ jog mako ci di len ñaanal di am contenté bu baax di rafetlu sen togaay ak ñew ci kër gi ngeen xamne da ngeen ci bokk demb bu duu tay be lolu taxna lu ngeen ma ci mëna laaj rek inshallah paré na pour waxtaan ci yeen be liñu jotaay bi mëna may waaw légui badjan ñun ñëw nañ ci sa doom saasuna tay saasuna mu nekk ko xamne combo tay ji so ñe sax lu lamb combo morom yi ñëpp ko bay xel mu nekk lo xamne tay daf ko doon mu nekk lo xamne tamit njambar la ci mom ndax ko xam bo ben xam fi xamne ragal dekk fi xamne ñu bëgg yalla yoon dem fi nekk ak ñu am jom mu nekk ci tay ji dañ bëgg nga wax ñu sa tour yo la kan la ak la nga ci saasuna ak wax ñu tam lan nga xam sa doom ji man de goor ak jigen ñu bokk nday ak bay ku jigen ki mo jur sama papa ki goor mo jur yaay ji jur alhaji omar mbop di bayyi saasuna kon man bajjenam la awa may ñew ci kër gi di tante bajjen la ci mom fim ne bajjen yaay yep ci nek waaw ci ling ma la jogu waaw am na solo ñu ñew set sa doom saasuna mu nek bari kat bari bi ñu ñu bari wax nañ ma daf ko donno waye tay ji tamit yow ya fi togal tay bay ya fi togal tamit yaay tay ji lan nga ñu mëna wax ci jëm ji ak lan nga gis ci mom ci lo xamne tay ji gi nga ci mom lo xamne doyna la ak lo xamne tay war na ko yok ci yow tay si mo ci carrière lan nga gis tamit lan naka la mel ak yow tamit fi ci biir kër gi man ni mel ak man ci biir kër gi xam nga dama jital bay dogo tek tante fim ne dana ci tekane ci jikom ju rafet ak oyof suma yebone buñ ñu fekke ci kër gi sax liñ may mëna xalaatal rek moy man mamam la wala man la fogon sa bo dugg lool la lool yeb di oyof ci mom ak la bir jox bopam ñep kuy rakam yeureum na la xamna fam lay tek ñi magam tek na len place waxuma ak man ki nga xamne bay la di yaay ku am jom la nak ndax boko sello jom moy lepp jom su rewut ak dogu ci la nga nek dogu ci li nga nek su rewut ak jom ndax jëm du enu rew kenn du tim auto balé né jëm moko yobbu la koy yobbu rek moy jom heure bu mu joggé pour paré né mo ngay dem man fi may dalalé sama xal rek moy xamna né ko am jom la yalla nak moy may waye jom ak dogu lolu walam la amna yar amna tégeen Aladji Omar Mbub nak yalla dogal na ci katanal yalla mom ki nga xamné moy mayé doma bi kep ku ci tokki office bu la nexé nga bind lettre serign jox ko sa papa ci dundam mo señ koy wo mo señ koy jox lettre bo xamne du lettre li jangé ci kër bi xey dem école ba ñaari waxtu nga ñew tok ba fayif nga dem taxani ñew taal dara ji yak mom ben nit ñi julli gey ñu rer dem teuri waaw lolu ci lañ leen yar ñomi nak luñ la sori sori bul am ñaari xel ne jita luñ dal rek top ko be fu leen dal yobbu dañuy set fiñ solé dal seen jikko la ñom ñep xalé yu bëggante lañ xalé yu am yar lañ xalé yu yek seen juddu bi lañ lool nak borom bu ko amé wax deug yalla li ci dess xejna moy ñaan ki maye muy yalla waaw lool na solo de ngeen lu tantan wax lu badjana wax li forna waye tanta badjan dañ la bëgg wax dara rek moy tay ji ki mbeur la te ñep xam nañ arena fa metti ñep xam nañ neex wa fa xetu serigne ci bu nekk mu ci ñep xam nañ sa doom suy bëre do nelaw te mo mu nekk ndaw bo xamne ñepp nga tek ba te mu ngay dem mu ci yoon te ragalul ko am fit la man gis na lool ndax stade su duggé ñepp dañ ñepp dañ leen ki mom dafa am fit trop ku fofu rek mo la mën lool nak yokute loolu xadar la loolu gëm sa bop la waye tay ji mom suy bëre wala mu nekk comme ni nga xamne tay mu ngi ci lamb gi mu ngi ci arène gi
yo sakal lan la lan la lay jox ak suy beure lan nga day yek lo day yek yow man lima yek moy rek li nga bëgg te jotago ci fofu mom sama yaram da nay daw ci mom limuy yootu te egagu ci tay muy bëggu bëggam sus na ci jomam am lu muy bayyi ci xel ci kanam am lu muy bayyi xel ci gannaaw lool mom dina ko ci yeeram way luddul lool mom xamna ne luddul yalla rek sero waaw deug la gëmna ci li fi ndeyam liggey gëmna ne borom jom la gëmna ne borom jamala te nit ki lim sourare rek la yek ganna jam nga bëgg jam rek nga yam fofu rek la ko tek de man lool deug la waye mu nek nit ko xamne tamit tayji man gis na ñepp lu amal jam ci dekk bi tayji set nañ ay bajanam mamam set nañ bajan la mam la mu ne set nañ ko ñu set ay am di jamam set waye ñepp lu ñu wone moy ku bax la ku yaatu la ku eef la te ku bëgg dekk bi la té man gëm na né nungu kébé tayji mom mo nek symbole nungu kébé fi ci combo tayji lool nonu yarign la wala lo xamné da ngeen ko di la wala lan la lool deyuñ ko ko li nga ñëk wax rek mo ci nek yar lu am solo ci doom adama la ko yar sa doom dana bëri sax ño xamné dañuy xel ané ndax da nga bañ doom ci fekk du bañ doom ci bëgg doom ci nga yar fu mu dem man fay nek nit ki fum dem lam baye gana mo nga fa ndey ak baye ñi la mak say morom ñi nga faré kaw mom nga fi baye mom nga fecc deug la kon yar bi mo am solo xam nga liñ la di suko sa xel jappot am ci lo torompé sa bop waay yar mom fo dem rek yar bi mom mu ngi non da gand ak yow waaw lolu amna solo tante amna solo bajan len lu mu bëgg moy lan ngay ñaanal sasuna ak lan nga ñaanal ndax ko mom télé bi def na né won nga ko xam bu baax ndax mohammed ka bom li moko jur té bom li mamina ka bi moko jur tay ji mu nek ñoo bokk bokk nañ ñoo xamné ñoo sante dëkk bi tay ji ku ko mom nek Angleterre way ubbi ko né tay ji lepp luma sé def ndaw Gambie tax makoy def waye tay ji tamit kuma sé muti dal na ci dal suma wa dëkk dal ci ko xam dañ bokk mu naan dañ bokk mok sasuna tay ji koku mom télé mu mohammed ka doom bom li té lan nga ñaanal koku ak lan nga ñoo ñaanal lan nga ñaanal sa dom sa lepp man sama njobot mu ngi commencé ci yeen ndax ki nga xamne lum am sourale ci sa njobot boye bo rek bolel xalaat bi muy len yeen ñi ngeen xamne yeen amassé ak mom jamano gëreum nañ len sant nañ len te suñ ñaan comme li ñuy ñaawal ñaanal sa suñu lool lañ len di ñaanal ki nga xamne momam radio bi dañ wax ne nit ñi am nañuy wax ne nit ku ñuul ciosanam moy titeram su fekke ne da nga baye ko ci dekk ñepp di ñaan nga dem sakku ji lo xamne bu lako yalla joxe ñepp bokk ko nga am xol bu rafet bo xamne man nga koy def bañ xamne li warona deme neneen way ni la ko borom jappé ci deug deug borom jarna ñaanal way loxo dafa jotut fu nek loxo loxo il faut boko talalé am lum jot am lum mankilé lim mankilé modi mom lamuy soxla tay ci bëgg bëggum mu yeen akoy motalé sen taxaway rafet ngeen de xalé yu tuti yo xamné coloré am ngeen ko am ngeen pass pass am ngeen dogu xol yu rafet la leen yalla jox deug deug kuy ñaan kum ñaké na leen ci ñaaré bu leen man da jaké na leen ñaané mom ki nga xamné mu ngi tukki te bayyi xel lay juddum lam fa wuti yalla nako am yan nako fa yalla sam xettali ko fa taxawu ko sedd len ci yeen ñiko fi nekkal wax deug yalla liñ am ni lu jafé la kon yeen ñepp lañ wara ñaanal yeen ñepp lañ wara a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi anzala 'ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وفي فجوة منه ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال الله العظيم دي نين كو دي نين لي دافا داو يارام مو غنا نيك خالي سي كير بي لي مولاي وني في دو كير تياخان با بي ديم نا واي غيسغا كو غنا توتي سي دومي موي جانغاني باي جوي غيس نين كو li dafa daw yaram trop de dafa over daw yaram kon gambia naño gessu dug ci bir deuk bi gambia rek du combo fi mo tax ñuy wax gambia deuk yi ñoo tax ñuy wax gambia wala xale bu ndaw bu toll ni lu mu jang bay joy ndaw du gëna ci xol bi te fi la jangé fi ci kër gi kilifam bu gor moko jangal ay magam jangal ko tay ji mu jéxal ba tay ji mu ngay jangal lu melni xale bu ndaw la xale bu ndaw ndaw amugul sa 15 years bu correct ay 12 years am 11 years gis nga mo jangane ba yekol ma jox li mo leena sas kon fum joge du tiaxan mbeur la way tamit fi ay kamil ño fi wacha bes bu ne kon tayji gambia baxna tamit ngeen di xam sen nit ñi ngeen xam ne ñi lu ñoo def du tiaxan dañ ko def way am nañ leneen fenen fuñ mu ne fu tay fofu ki moy sen tiat bu gëna ndaw gis ngeen sas jangul de tia sen tiat rek jangal kon pa bi tayji yarna ay domam ne wax ne rek ñu ngi ñew dem ci leneen gi li du meuna ñak ndara fi ñew keur bu ñew keur kamil la keur lepp la keur dina la keur lepp so fokh ñu feñal li rek pour ngeen mëna xam tamit fi du tiaxan rek mo fi nek deugamu fi tamit gannaaw ñun ñep suñu jégé ci li ci lañu déllu té ci lañu juddo ci lañu soulé tamit baxna tam ñu duggal ko ci programme bi ta ngeen xam sans tamit am nga lu reuy ci yow nga xam né gambé yépp fum nek nañ la bay xel ndax li dafa reuy waye tam leen duñ wax né nañ xaar ambiance bi because tamit fi suñu ñël li tamit amna leneen lu fi nek tamit ñu xaar jigéñ ñi ñoo wël sans ñu waxtaan ak ñom ñoo ambiance su ko défé sans sangu ñu noppale ko dem ci lamb bi ndax dañ ko décoré tay wa comme ñu ko waxone gis nga fi nak dañu yëngal dañu jang alcorane ba paré waye tamit dafa am ci sam fi nek tay ji muy lo xamné dañu tek ay bol ay pan teuga wey wa gaayang ni nak ki ma togal ni nak tantam la manam tantam la mu ngi dañ ko baye rek mu nuyo su ko def ñu dem ci jabru magam mu nuyo su ko def ñu am bias touti assalamu alaykum ya boy nuy nañ la alaykum salam ma ngi leni fay ñu la ziar bu baakha baax diñ wax ne dañ bu nga wax ñu yaay kan ak lan nga ci sasuna man may fatou ngom may tantay sasuna sasuna bax lol am yar amna yar amna teggin wax deug yalla sasuna mom yalla rek lañ koy baye ñu koy gëreum diko sante diko ñaanal yalla yalla mo am fa yenn ko yalla fayal bopam dara jay sayidina muhammad dama ya fatou ñew nañ te sesa do mu nekk mbeur mu nekk ko xamne tamit yow ñaar nga ci mom
ndax ko gis luñ tim ni mu nek pan té xamna lo def ci pan lu nga def ci lekel lu nga def ci bol nga nek ko xamné tamit da nga mëna way ci san xam ko tamit ba paré mu juddo sa loxo té nga xam ko mu nek mbeur té ño sétsu ko mu nek mbeur bo xamné gambé ñeppang ko baye xel mu wara def lu bëri nak ci ramu gambia waye tam nga nek ñaar ci mu ko way nga nek ko xamné mu nga ko tag mu nga ko wël ba paré mu nga ko ñaanal tam mu nga wax ci mom yow tay ji ñaar yoy yeb dañ bu nga wax ci dal waaw dinañ ci wax bam neex ñaa yo mom nim ko bëgge rek carton yalla dinañ ci jëm wax ci bam baax waaw légui dañ bu nga wax ñu lan nga xam ci sasuna like lo xam ci sasuna ak lambam nang ko gisé ak lan mo tax tay nga indi pan bi tam pour bëgg lé ko pour askan bi ak atna bi xam sa dom lu la jaral suma dom jaral na ma lu ne lamb ji dugg na ci lamb ji wax deug ñun ñepp ñu fekk ci ko ci lamb ji content nañ ci lamb ji rafalu nañ ci lamb ji nek na suñ xalé nek na xalé bu am yar nek na xalé bu am respect ci mak kon lepp lu dugg rek content nañ ci dugg nañ ci japp jappale ko ci bam baax nak ci nim ko bëggé rek lu amna solo waye tam ñu gis nga tek pan wala tek mic fasiyena tamit baxé ñu dara tamit si walum ciosan baxé ñu dara si mom ndax li yag nañ dem ay place waye li musufa am tay ji dañ dafa melni tay ji yo tamit yang si walum wey ciosan té dang ko donu té tamit war nga ko mëna bégalé sa dom tay defna mo tanga tek pan bi fasiyena may pour aduna bi xam tamit sa dom amna lako ngémélu tek bëré tamit tax li moy tax bëré mbeur gëna bëré gëna bakku gëna xam mom ciosanam gëna xam kum don lu waral pan bi gis nañ né bëgguna pan bi rek suma rek ñilan ngom ñun ñoy and suma mag korka ñang ñoy and di mu wayani wa legi tante mu ne dama bëgg ngeen indi pan rek ngeen def bam em rek waaye num bëgge rek non lañ ko doxale ci carton yalla wa ndax yow ci li ngay yëngu yow wa man ci li la yëngu kon sa sa melni amna lepp de wa sa mom ci carton yalla amna yëpp ndé sa sa yu bëss bu déggé roi de zaran ding ko gënë lo xamné gambia kenn duko mësa dégg waaw ci katun yalla yalla nañ ko féké rek tatal ko amin yalla yalla bu ko dara yaax jërëjëf jërëjëf waaw suñu jogé ci koku nak dafa am fuñu dem xarma ñëwé ni tuñ ci ko dafa am fuñu ñu né mom sas mu né mo ñëk foot xawma lan amna lu ko sas wax dé té mu moy jabaru kilifa bi moy jabaru mak mom féké na yëmu né légui ki ñu togal ni lu bari la min ci sas lu bari la féké lu bari la def fi té mu nekk bam duggé ci kër gi ba légui def lu ñaaw wax lu ñaaw machallah mu tok ni fasiyene ñu fasiyene waxtana mom wax ñu lu mu xam ci sas su ko defé ñu dugg ci ambiance bi assalamu alaykum ñu ngi lay nuy soxna ci wa alaykum assalam wa rahmatullah ma ngi lay fay no tuda ak yo la nga ci sas man may ñilan ngom sasuna may awo magam isan be pare tek ci sasuna mi moy suma nijaay eske ño wara jox sama yaay sagaru njam kon fi lepp la fi waaw lo lerna wa sas mom def na ni mu ne fekke nga lu bari amna lu wax ben proverbe ben wax bu mu wax xamo foot xamo lan la waxat waaw sasuna xale yaam dafa nekkon ku larax lan moy larax pour am nga gandi ñu deg olof man dafa nekkon ko xamne xale bu sawar la won dal dafa sawaron ngul xale yaam waaw dafa lecc waaw dafa lecc legi nak am ben tubey buñ ko jëndalon comme tubey militaire la won waay tubey joju rek kuy dundu ci kër gi rek fon nga ko i waaw daf ko daan jaral nak taxaw di yuuxu di cirpé ba melni kuñ ka way yaay tubay mak ah tubay mak waaw tubay mak tubay mak lañ ko tuddé won waaw tubay joñ nak ñepp ko fon nak eskay waaw mu nek xalé bu baax man nak suma kanam la judd wax deug yalla waye bam juddo fi ba légui jamm la am ci man ak salam musuma jadd ben baat bo xamne suma ko gisee rek suma xel dina daj baat bu ñaaw bu te luma soxla ci mom tam dina mako defal te kenn yek yaayam di ku baax lool jabaram ñew nak jaar ci tanki yaayam yi wax deug yalla ñaaw xajale wuñ kenn ñom dañ jël seen famille bi rek ñom ñep ñu def ni yalla na yalla la fal leen ciat yalla musal leen ci saytane yalla nay sut seen kelifa fan ëpp ko wërsek ci daraje sayidina muhammad jërëjëf ziar nañ bu baax ñu dem sété keneen rek su ñëwé del su ngeen ambiance bay ñu ñëw sét ki bay ma duggé ni ndax yaay kunta bu mag mu ngi fi tamit mom tamit mu ngi fi waaw xara ñu waxtaan ak ajjut ba pare su ko dée ñu wax kess assalamu alaykum soxna ci no def waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi si jàmm def ma dara no tudda man maay korka ñang korka ñang yow lañ wax sa tour léegi waaw man lañ wax léegi suma tour yow fii si kër gi fii ngay sey wala fii nga dëkk fii laa dëkk ci kër gi ci kër nga dëkk ndax jàmm laa ci kër gi ndeysaan jàmm sangam
Wow, semua yang sanggup nyonya cikir gitu. Forna. Mai wah si kunta mina. Wow. Kunta nek kena kalau bubah. Nek kena kalau bu amyar. Nek kena kalau bu am respect. Nek kena kalau bu am ciri mak. Nek kena kalau bu nek awak. Kuna ngodeg. Kuna ngotop. Mau eksas, kunta mito. Kamna kelifa, kamna mat. Nyonya analia emendak. Dan nafas cumi sunnah hendai jati cembaga. Ndak aglum nyu buka defal, cumi nyu ko buka nade fali am nyu ko date, kendo ko date. Oh, degal. Wah am ya am defajal kalem yep, joh nyep, njabatan. Degal. Sas kumu defali am nyu ko ham. Kumu jeri nyu am nyu ko ham, kumu waktu nade am nyu ko ham. Monte sunnah ko nyam nang mana ko emal ceman. Oh, degal. Tani kon cilok ay am layam. Wahai ayam jil nuko, wan kau nuko kerja finger dek. Saya maga finger, saya jabari mak, saya tanda finger. Loi wahang manur ngoko mana wahang nyok. Loi defang manur ngoko mana defang nyok. Saya senang gucer buat lol. Ya lo def mau am jabar. Jabar jifaya aja tek tangkap. Jabar jim nu mohon betek nafat tangkap. Saya sekali bubah lah. Lin kau nyana liyal. Yal nuko yalam mai nyutok benet sah mai ruad sare. Bugambia. Insya Allah. Jere jep nyang, jere jep. Lorang lain kau nyana liyal. Akuan buku tak biar gue yaram. Jere jep. Yal ir kau lakuk. Jere jep, jere jep. Dengan nak mau aye, kau aye wal sama mami. Wow. Wae kerjifi. Nyom nyepa bah. Mandi bima fenyo. Baba aw majikar. Besi tay bi may am jeuker sama borom keur wañe ko mo ñu wacc keur waye amul kenn ko ma fi mu sa wax lu ma na xari ba mu def mako deson forno bis ma jeuker na lewe may ñew fi di muru ci keur gi ñom jeeg gi su le neexon sen jeuker yi la nay jox dépasse deugal te ku ne xamna ne ñaari waxtu pel ci lañu taaj añ te koy muru ñaari waxtu da nga wara dem julli ci loy def dang koy baye dem julli deugal waye suma nekkane di julli ak lu julli mi yag yag duñ dippi bol bi mukte ñew muy cieur bu reuy bo xamne duma ko fatte mu ma ngi leena ñaanal yalla yanal leen yalla defal jall allahumma amin allahumma amin yalla ubi bunti xewal allahumma amin yalla musal ni ci setan musal ni ci chat allahumma amin ci dara jaay setan allahumma amin allahumma amin ma ngi kelifa yalla yagal leen ci seen kanam allahumma amin ñu fekke lepp allahumma amin ci katane yalla ak man allahumma amin allahumma amin ci dara jaay setan jere jef ñang jere jef jere jef de ngeen séré bu rafet bu ñaw ñu ne nit ki bala nga ko xam rek nga dem kërëm sa su melone melene ko melone tam ñi faalu wuñ ko duñ taxaw fi di wax waye dama ko wax rek lum teewon rek nako yokko ndax dafa am solo ndax li ñu bari ko bëgg ci réew mi amuñ ko nga am million sa taxul nga am li ndax am na ñom ne taluñ xaaliss ñom bax mo leen ñor kon tay ji fu ko tey fofu la te nga gor gor bu dus lo gaay ndax li ñu bari ko bëgg gambe waye amuñ ko te la ñew ci waxtana yo say mbokk say njubot lool gu nekk ku nekk ko am waye tamit dang ko wara am ndax disam ko ñaan wajur mom dalay top rek te ñepp ben baat rek lañu wax dekk bi yepp wa di wax ne nak amna kenen ko xamne tamit ñu togam mom ko xamne tay ni mu na lepp la ci sas ndax kunta so dege kunta mom doom mu tudda kunta kinte ñeuk beure ci lamb gambe 2012 ki dippe ko bopam tudda tunta jino ñu bokka dret bokka lepp bokka dekk tay ji ñu togal ko xamne kunta kunta bu mag yaayam lañ togal ni mu nekk wulere ci yaay muhammad ka ki nga xamne mom tele bi ya boy assalamu alaykum nuyu nañ la ziar nañ la alaykum salaam wa ñu ngi bëgg nga wax dekk bi wax aduna bi yëpp yo yaay kan ak lan nga ci kunta ak lan nga ci mu xok ci bopam man may bom li ay bom li deug la man lu ne la de sukunta kunta mi tok lu ne la de sun mom ba bayam la jaka bokkat bayam mako jox sagal ndiar lu bëgg su keur gi am nako xana lu ba waxut asuma xate taxaw fi de suma soxla ñepp dañ taxaw baña luñ ma len yaa yalla def yaa am ñew ci dekk bu yalla bolé mak mom di bokk koñ bi lu ne ñu ko def ma xam njobol yalla del ñu bolé njobol suma gune yi xamuñ kenn fuddi mbuubel xamuñ fenn fuddi mbuubel ta fekko da buñ duggé ñu xéru leen wala ñu tay xañ bi mu depp ko bañ dem duñ leen min deugal ak njobol ku ko joxale ka yakko mom suma gune fi lañ xam kër gi tuula nak kër gi tuu ma la ma la lu ma bëgg xam ko ñepp ma jox ciir ñepp ñama jox ciir suma digënté sirana yalla da la ko baye doba bi tek nañu place ba xamne suma doom yo juu sa tagu ñoko surtout kunta mi yalla la ko baye lima ko ñaanal ci fekke lu yalla wax amna duma sa rusu hadin duma sa rusu hadin ndax mag bu ñu fekke ron ko ñu mag mag ñaanal ko yalla du ko bax ñaanu bu du fank te kunta mi yalla rek la ko baye suma njobot yepp gi seen kunda man li ma am ci mbokk ci seen kunda fi na camion way ñepp kutu bombu mo leen xamé mo leer na xamna ñepp kutu bombu mo leen xamé ndax tam sa ci mom la ne
Man mo ko xamé mo ngi dem school ba légui ciir lama jox respect lama jox
ndax fekk na ma magam mu jox ma comme magam def ma comme ñoo bokka fu ma gis dama disto waxtaan ak man fu ma gis ne ma suma dox sa dama ne duggal ma yobula so lolo nit ku la mel may lool rek kon tay ji lepp lo xamne mu nga ko def rek pour aduna bi xam nu mel ci klifam ak nu mel ci dekkam wa nga ko meuna def yow nga nek jabaram yow dal understand nga luñ la wax rek moy nga gëna gorgorlu gëna ñaan gëna sey sey bi ndax ci fulum nek yombul xalé la tay ji ñepp nga jog pour fagatal ko because di nga bëré arène sa ba paré sa ay galaj la to ba sa jabar tay ji mënon nga nek amna sulum nek tay ji yor ko because légui la rek waye mbeur ken japp won ko muy dara te ñepp de nga luñ wax rakam bu ndaw yi tara na fi ba mu sew mu joy mu daanu so ta tay ko kon tay ji mom without lamba sa tay ji mën na nek sëri mën na nek la ndax jang na ko waye tay ji daf ko tege bor yépp jangal ko ay poam jox mu tek bor outil leneen taxul mu bon waye tam won nga ko mëna gëna jappale xamne jëkkeer bi nga am tamit jëkkeer bu mo jëkkeer la te xalé la tam ko am jom la man xamna ci dara ndax bu ñëwé ko mo ba légui musuma dégga sas mu ngi police wala ki la jotté wala tapal na musuma ko dégga ubi franc mu ngi daan doole mu ko lé ma ngi ci jëmbi wala ma ngi def li santé la bam bari légui dañ bugga rek nga ñaanal ko gambé dégg nga ñaanal ko ñu dem sét ñeneen su ko def ñu da ambiance la to bi ko dañ ko wara décorer ci ñaanal ko la dika wa ñaan ko gambé xam rek ñu xamné content nga ci mom wa wax dit né ndax yaay aw yaay aw bang ko ñaanal mo xam lu mbugay nak ko yaal def fan arène bi nak inshallah dina ci duggal ci guen té am do am dara lu ci ragal inshallah parce que ñaan yi mo wara am yépp am nako inshallah su fekke ñaan mu ko yobbu mom lu mom amul mo ragal deug la rafet na wa ndax tay ji sas man lu ma ko ñaanal wa de arène mu dem international di dem fu nek america fu nek di ñew wa xamna né mom mbari dañ ko day ñu ne mbari suñu commencé am ay million rek commencé tukki ñew dañ ñewut ñaarel ndax paré nga pour am ñaarel wa ragal ma lolu ba ja nga wax de ragalu mako ragalu pour am ñaar bu ben la de du am ben jabar de nga xamal lolu ragalu mako ha ragalu ma lolu ay ba ja jere yow si gërom nañ la ziar nañ bu baax wa contant nañ ci yow wa comme numa ko waxe rek fu mu nek ni mu ben mom ma sha Allah yalla dafa am lu fi def wa ñun ñep ñu ngi ni dafa am lu fi yalla def ki may ñew nak wax ak ni jongam bi tok nak def na ne mom moy manako ku fi nek right now taw muy amat mu may jabaram té tay ji nek na ko xamné tay ji ci kër gi fekk na ko fi fekk na ma combo téral na ma gis na nu mel ci family bi mom tay ji suñu ba fi fam tam fam mu am nu wax ndax tay ji yalla ak jëm ji magam kutubo mo tam xam ko jëkëram tam yalla kutubo mo xam ko ma gis ne tamit bu ñu bolé ñom ba légui tamit dafa melni tam ñom ñoy kutubo moy ñom soxna ci tay ñu ñoo sét ci len fi suñu kébé sét ci len ñu ñoo sét sa jëkër sét sa xarit ñu sét ko mu nek ndanan bo xamné combo ñep xam nañ ko mu nek ko wacce bo ko ñak ki ñaan tay ji mom lañ sét ci ñu ngi la wax rek di la ñaanal ne nuñ la fekk fi ak jam ak salam sa ñu boor sa family ñu ngi la wax ne sét nañ leen tay lan nga am pour wax ñu ba paré nga wax mbokk sétan kat yi yu yaay kan ak lan nga saasuna ak lan nga xam saasuna assalamu alaykum wa alaykum salam dana ko sante yalla ji lu ci yonenté bi sante suma ñaar way jor ni jam rek la xam ci ñoom ak baax surtout yaayam ku baax la ku am ngor ku am colère saasuna moom ñepp dañ di wax ne man suma waay la dégg la time moo fee ñëw moom laa fekk mu nekk xale bu ndaw di dem school yàlla boole ñu nag ba bés ni tey ma waxee yow nii yàlla boole ñu mu déggoo suma jëkkër ñoom ñëpp ñu déggoo parce que man suma eba wax ne nekkatuma ma kii sëy si famille bi parce que ñoom ñëpp dañ ma jàppee comme ñu ma bokkal ndey ak baay suma amee naxar ñoom ñu am nañ naxar suma amee bànne ñoom ñu am nañ bànne lu ma metti tey ba suba rek ñoom ñu metti na leen si kaw nag ba si suuf ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm man nag mënumaa wax waaw loolu laa gis loolu laa gis waaye bés bee ko jar nag nu mu toll la foog nga wax man mënumaa wax waaw léegi dañu parce que tey bés bii neen waaw suma rakam ngi war a dem bëri ndeysaan ñu ko wax sàppoor ah mooy bëri ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan ganaa yàlla soo gisee mu nekk si laam bëri bëri waaw foor na yàlla ak mu ngee joyce foor na kon ñu mënu lay naa non dafa daw yaram dafa daw sant dama leen gërëm dafa daw yaram léegi maa ngi fàttali benn bés ndeysaan time bu suma yaa génne àdduna ndeysaan seen yaa dafa ne oo ñu dajale leen ne leen fas ine jàppale eb jaal ndeysaan te lu kaadu boobu ba léegi gars yëpp ñu ngi ciy dox ndeysaan di si wax kon sant leen rek gërëm leen xolbeetooy ay noo xolbeetooy li dafa daw yaram xolbeetooy saas angoo lu kenn amut si yow nga xam ko de xam nga nga nekkoon si combat bi ala nga doon def waaye man dama la ko wax de man suma boo sax mënatuma wax jàpp ko xam ne te ñii soo leen féelee rek yàlla na la dana la mbugal ndax tey ji ñii kuy wax bay joy si nit am na fu mu ko ko teg tey ji dama la ko wax de yaa ngi am jabar am lépp waaye lépp loo mun a sooy bàyyi sa jabar dem si àlla di liggéey 100 yi sa jabar du la gis sax ngir teral say waajur teral jëmm yi fi fees teb ñëpp du fi ñëw àdduna bi yëpp def ko tey nga gën a am problème nag tey nga gën a am problème nga xam ko
tay nga gëna am problème so doon tiaxan tiaxanatulo so téewon honré téel ñaar fum nekk ni nekkatulo tiaxan kat fum nekk ni sas nañ la dé jow fi combo tay dañ wara xam ba Sénégal dañ wara xam yay kan lo mëna liggéey soy dé ba sa bakkan di rot sax def ko ngir jëm yi tok sas li yombul dé nit amna million ken faali ko amul ken kuñ wax ñu dafa bon té ñu ko ciowé aduna bi yo amulo amul ko lo traité di nga am gëm li la luma gis ci dé mo wone di nga am so ci paré moy nga top sa tank baye am fula am jom pa bi man fos de ma gis ko jom ak fula la gis ma deug su nekké ci yow de di nga dem te xamna na mo ci yow li dafa for nak duma ci sori nak juñu doyna borom xel dana ci yow fum nekk ne yow ya dess wax bi bala ñu dem ci jigenam bi dañu ñew ci ki nga xamne tay ji mën na ne tamit leppam la señ bi ñu ngi la ziar bu baaxa baax dañ bu nga xol caméra bi tuti ya nga la ko ñu ngi la ziar bu baax dila wax ne ñu ngi la ñaanal dila wax ne ñoo nañ fi suñu kébé dañ bu nga dalal ñu wax ñu tamit lo xam ci sasuna sasuma magla sa magla wala yow yaay kan man cheikh yaay cheikh mbop yaay cheikh mbop yow man tay lañu gisé musa gisé mag yow ñu na ko sonay gisé wul cheikh lan ngay wax ci jëmuji sama sas sas borom balat ndessa ma nga ñara yaa dal fu mbuga ak mag fa dal ndessa da nga mel mu lo wax des sas li for na sas this is big boy yow mi ci dafa for mais Moussa lay ñu rol sax waxna bay joy waaw gis nga ndessane ki tamit rakam la ñu ngi la nuyu notu la man may tudda Mariama Mbop yow la nga ci sas sas ma mak la sa mak la yena bokk ben bay mu mel yena bokk ndek bay waaw ndax fi bokk bay am fu bokk ndek bay la fi gis ndax li dafa reey Mariama lan nga mëna wax ci sas yow sa mak ah man de suma mak yi bari neen fi ndessane waye dafa fekkane mom la ci gëna ci so da ndessane ndax suma problème yu bari sax mom la dé ko wax ko mu fajj ko suma amé ma naari mom la dé ko ñom ñepp bari ne ci man waye dal mom dal say ma amé ma naari mom la di ñeka ko da ndessane wax ko té dafa mako dé fajjal ndessane yalla rek la ko bayé nak ndessane yalla mo am fayam yalla ko yalla fayam allahumma amin allahumma amin lim jublu ni moko xam lim ci gis mo xam ci bi yalla ko yalla é allahumma amin allahumma amin sibak sayyidina muhammad allahumma amin allahumma amin yalla rek la ko bayé ma am fayam lolu forna sama mag yi bari né dafa digé yalla waye mom da say ma amé sama problème mo nga tipo dal wa yalla mako def lolu yalla mako def yalla ko def yalla mo am fay yalla fa yalla fay allahumma amin allahumma amin bak sayyidina allahumma amin yow tamit content nañ ci yow ndax xalé nga way tamit ne nga fo nga wax sama gi dara fi ñu bari nga joy way nga tax sa fit suñu yeb joy rek du neex tay ji aduna bi yeb nañ setané su géré kon nañ xamné sax tay ji li mal ko su géné ñu bari nañ tassé mo ci taan bi té ko nek su loxo nek gor gorul ndax lu mu am ñu bari dem na seen kër yi amuñ ko lekkat muy doomu ndeyam deugal lañ fekk yaay mu tukki mbokam mu tukki way amuñu fa nekkon way lu mu am tay man musuma am programme melni li mo lay woné kon ki ku bax li mo lay woné kon jarna ñoo na fu jarañu yow nak ñu ngi la ñaanal guddu fana be guyra ñu ngi la ñaanal nga jubok say mag yeb ba pare nga gëna gor gorul tamit amna solo jere nga jëf dañu ambiance wa gëna mu joggé ci nga xamné système la de nga Mariama lu wax forna mu né mom sas moy gën walam lepp lu mo discuss lepp lu moy wax sas lay waxal te bari na ay mag té danaka ñom mu né ñom ño bokk baye mané ko dédé yéna bokk ndék baye bokk leen baye ndék baye la ndax mu bén ñe bén lañ wa ñu fekk bén système bi nga xamné tamit tay ji domam la leppam la ndax magam bu gor moko jur tay ji mu nekk domam tay ñu fekk ko fi mu ñew julli ci mom tamit comme la ko xamé wa mo xamné tamit ñom mo gaay ño bokk ñu ngi la nuyu di la ziar nga wax ñu kan yoyé kan na nga tudda ak fo dëkk assalamu alaykum wa alaykum salam man Fatou Mbou la tudda Fatou Mbou wa ni doom Ousmane Mbou Ousmane Mbou moy sa baye Ousmane Mbou di doom araj alal mbou Ousmane Mbou waaw nga ñew fi ñu set sa baye bu ndaw mu nek mbeur ñu ñew set ci ko pour waxtaan ak mom ci carrière am yo lan nga yegge lan ngay wax ci sas suma baye yalla rek la koy baye deso man suma ay moma yar deso way dama contente ci suma baye deso ndax luma soxla su bo ngone suma lan ko waxe dama koy am deso di nak sen taw bi di am man bop mom la ma suma baye bayale deso way joyuma baye setu ne suma baye ngi ci kër gi deugal gis nga li ma sol ni tay mom male la kan am man bop def na lu wara def li ma soxla ci mo so bo ngone dama koy am deso way di rakam mi di kunta kunte wa mom yalla rek la koy baye ndax mom xale bu am jom la xale bu bax am yek si doomi rakam ma magami ndax lo soxla so mo ngone boko waxe rek dang koy am di geureum nak suma awo baye bi di f diallo ndax tay suma baye mi mo na wax ne suma ñu nako baye nangam mu duggal suma baye ci bir neeg bi nako dedet kon du am kon goor bu baxé
ci jabar ji la ma ngi koy gëreëm diko sante yaayam ak suma yaay ñoo nekkon xarit waye gis na lool ba tay mom mu ngay fétali ko lér ndax xalé bi bëré tay waxuma né suma doom ñoo bokku dafa melni ñoo bokku ndey ak baay ndax ñom tay suma yaay lañ fi am lu né rek mu ne suma yaay lu né rek mu ne suma yaay waye ef diallo ma koy ñaan lepp lu am bu ben yalla barké amina barké salatu allah amina lool forna jërëjëf fay de nga koku dom la ci sas waye nak suñu joggé fofu nan xol yi toy nañ mère yang fi waye dañu yëngal delu ngiwel yëngal tuti ya boy acca ñu dem ngomé nañ yëngal ak ñangeen nañ yëngal ñu dem bismillah acca yëngal len bismillah yëngal len bismillah tak len radio yi yëngal acca ah mbolo mi ñu bëggal kunta rek waaw amna solo ndax kunta tay liñ koy defal ni bu doon america sax ñu out pass fekki ko malako ndax jaral nañu ko ma sha Allah xamna liñ ko doonal xamna fim ñu tek kon kunta ne la may ben trag rek ndax joxel gi waaw ñu so insha Allah acel ana sa sona bu boy yaaya ma ko ñaanal motax mu melni way bul ma yangal way bul ma yangal way Yeah, nah.
neexna li neexna forna waye gitel ngeen ko dogle da nga may ben 1 minute rek benen 1 minute rek li neexna trop de ben 1 minute rek ah ben 1 minute bo ma bolé ko ñaari aw yi di sama rak yu seuss ci man rak te duñ ma rek nak gis nga Eff Diallo mi ma ak moma nek ci kër gi Eff Diallo mi ma ak moma nek ci kër gi di wéccé mbatt da dañuy wax né péccar go gëna ay wuju way man gëmuma lolu man sama rak yi ne ci mbubeen gi ñoma gënal samay doomi nday ndax ñoma gëna jégé lolu la bëgg ñëpp xam man suma démé dumay tok suma biiri xalé yi fañu yenn fa lañuy fanan buñ fébaré ef dina leen némé ko yobul leen l'hôpital waxuma wa kër gi nak ki mom amul tank way bala moy tëdd sa xalé yi dinañ tej buntu bi ñak kon mbubeen man seen ni samay rak sérafot kon dina leen may may ben tragi awo muy Eff Diallo Badian Diallo ñukoy wax njoba ndaw ah diko may kumba Omar Mbou acha nako dam acha nako dam acha o Eff Diallo do haya yu tawla ya defal ni nga tolo ya ko yelo lolu rafena lolu forna contane nañ gis ngeen mbubeen de courant mu ngi fi leppang fi machallah ngeen ñi ñep ci kër bi lañ dëkk li mo la woné sas amna lo ken amuto
tay ji saasu la nexe dugasi arène ba ko bam nexe ndax ñu suñu dara rek star rek yeb yambu tay fu mu nek ni sat nañ leen gërem nañ leen leen di wax ne rek li rek la nit mëna bopam saas li lañ lay nit ñi mënal lu ci def nak sa loxo la def fu mu nek ni ya wara am jom gor gor lu fasiyene rek pour bégal leen yokku ciéré doli ñex la liggey rek fi nga téy nga ngeen ko téy dafa am solo waaw ndax li dafa neex gambie gis ngeen li saas kunta kinte jino gis nga lu ko gaay téro nu ngi kewef te fi kërëm la ñi ay jabaram ñi ay yaayam ñi ay rakam ñi ay antem tay ji gis nga li forna neex na kër ga nga festep mouvé na ngay yëngu ngeul yëngu na fi yeb yëngu na fi lo fi gis rek amna fi tay contane na ñeen gis ngeen ko leen di wax ne nak tay ji dañ ko ragungé nak ñu décoré ko ci guddi gi fofu lañ wara dem afta waye bala ñu dem nañ waxtaan mo waxtaan ak do ben doomu ndeyam bi nga xamne tay ji ñom ñaar def nañ lu ne suñu joggé fofu lañu dem waxtaan ak mom ñom ñaar mom tañ waxtaan ko ci karia waxtaan lan lay def ak lan lay wajjal ci ak mom lan lay yëngu ndax tukki won na fi demu na fi bitum rew ñuwaat waaw tukki won na fi loyep nañ ci waxtaan di waxtaan tamit ak mom waxtaan ak mom tamit karia fan la ko bëgga tek ak naka la mel ak nit ñi ñu kebe ak wa kërëm tamit luñ ko sas lan lañ lay bëgga sigilé suma gaay nañ tek suñu loxo ñu dem te ñuwaat waxtaan ak mom ci kanam tuti inshallah ngeul yëngu na dé contane ngeen dé ma ñu fay ñep waaw man la Babacar Mboup waaw waaw man dom la ci sas dom nga ci sas waaw because mom ak suma papa ñu bokk baay ñissan waaw mu téma comme rakam téma comme domam téma comme haritam yeah waaw légui Mbouba Diali dafa am lu ñëw laaj la sa papa ndax tay ñep xam nañ ni sasuna barikat la ko xamne légui combo ñep xam nañ ko mu nekk borom fi nekk ko am jom tay ji ñu joggé combo ñoo pour waxtaan am ci carrière ñu fekk fi yaay mi fekk fi jabor magami ak tantam ak bajanam ak yépp fekk ko fekk fi rakam itam mu nekk lu rafet tay ñu ñëw fi fassiyene pour waxtaan ak mom yow ban yeg yeg nga am ak lan nga ñu mëna séré ci jëm ji waaw li dina nekkal lu xamanteni dina ci sawar wax because contane na ci li trop ma gisé li waaw because fu mu joggé la fu mu joggé won la metti won na pour mu ak ci fini waye comme jombut ko tamine because xolam setna and he is hard working so li jombut ko lu opal li mun nako am inshallah and we believe na one day or the other dina tie la ma ci loxom inshallah inshallah yeah because he is hard working very respectful respect am suñ ko wax man most specially man ño def ndor time xalé ba ñu magge everything ño ko def sa bay la re yeneen def time xalé ño def time xalé tas mo lo na la ci laaj dara time xalé am na lu ci bëgga laaj ku def ak sa bay time xalé mom amna mo ci bëgga laaj ño def time xalé depuis time xalé he believe in himself lolu amna lolu gis nako ci mom rogum bopam hard working soxla wul alali jambur wa degane yalla last beretu bere bu am leket ak ki ak France ya ngon ce stade non bo mom nekuma ba dafa am lu fa def lu yeme sans ma ngi taxadu ak mom waye mu ngi melni ko xaptal gisuma sax stade bi yo mu ngi jaxato xé ba paré lu ma gëna jaxal mo stade ba ngi fess mu dem ci xoyental mu ne xoyental nañu ñu bari roi de zarmi mu daf ko door xoyental ne ko xalé nga mu ne ko mala mu suma jël mu door la ba nga teud stade ba ngi fess def yo fit bo fu ngi ko jël ak ki kan moko dé mom ne mu na daana xoyental ak mom xalé bi mu doon mu ne xoyental lay ñew jengu lolu dama jaxal lan mo indi lolu fit mbub la sante so ko sante mbub da nga am fit amul ko do amul fit ko sante mbub ko do amul fit di ko sante mbub amul ko ragal ko lek rek amul fit non ko sante mbub amul ko ragal ko sante mbub mbub ko sante mbub ko ragal non amul wa mo amna fit mom mom fitam fit bi yag na ci mom neko ci lamb ji sax déjà yag na ci mom yag na ci mom yag na fit mom su nekk ne fit rek ko may ko wadé star en respect wallahi nako ti lu tamo dafa jël xoyentane xoyentane gay war na mëna bëré xoyentane ko ko nangul dé lu xew ah dafa xamne mom su jele mo nek xale la na dem len liggey ko mom su jele ñi ko dara jël mo rek mom legi lu kan moko def legi lamine tiam wonna su paré kunta tamit magam nem na fa jël xoyentane xoyentane mo ne dire ku ne ko suma jël lamine tiam ne su ngeen paré mo tege combat bi ci stade mom tamit daw na ñaari kunta yi bla daw lu waral lool xoyentane su jele ñak lool la xam mom magam yu ko songati su ko jele ñak su jël ñak bu mu si jël ah xoyentane bu mu si jël ñak mu si jël ñak xoyentane tojut fen xolal bremi wa gis nako bëremi yeb i maxi ni lañu jox kele au février wala stuff na bëri daan nit ba tok ci ko am ñu ne wa ko même tan daan na lu may combat de say mo daf lay door ba nga genn arène bi daw mu lay irité kay taxawal ki nit la xol ño boy bala ñun suñu bëré du am time bi du dem wa yeen ak bala bu jaw ak mbolo mën ngeen war ngeen bëré mo da bëré boy bala mën ne war na mëna nek su paré combat la war ngeen mëna bëré na gaay genn hal sa ñun bobu amul lu yaga sa su gaay paré combat yeb dal ñom yaa jame yeb combat la na gaay paré ñu bëri wa amar ba mu ne yaa jame la bu wa ñepp su gaay paré ñu bëré
bugoso xolé sim beure dina neex ambiance dina am ta du yag non sa kay mo man man dama tim kéro sax mu melni kuma gisul man touti mu dorma sax man nga won sama reey dama perdre mu sama boulo fuma jëm mu maru ma vif ngelaw be ma danel ngelaw bi rek sa metti na de non lolu wa legui legui amul lolu lañ dem sel tay mo xalam yena defandou tay mo xalam wa ñu defandou amna kuma wax fele ci kër ni bajanam kër ma xam bajanam mu ne bi mo bajanam bo mu ne mos nañ ciéssi ñu nangu sen dal ñu daw def tanki neen yow la nga tay mo xalé ba fa mu nañ sacc ma ko tam ñu ridi len legui la nga mëna wax ci tay mo ki tay mo xalé lan nga mëna wax té bu ko fébo dé wa ma dé ko fébo tay mi xalé ko amul fit do and ak mom wa legui lan la def lo xamné rek do ko faté bu wa lool la ko amul fit do and ak mom dégg na pa bi dégg na pa bi sulando ku do mu ne pa sulando ñu la dé ti ben loxo wa lool am fa ko tu wona ma lolou lolou ben loxo wa lolou amna mom luñ ko don def mom luñ ko don def ak ban deugar bofu la defon wa mom def na deugar bopam mom soko watay ma lemo ben rek ñu du je ko meri xamna suma lacc nañu way wa mus nañu dem ben di taxani dem ci ala bi mom ko amul fi do andam mom dañu dem mu dog yar jox ñu ñepp nañu dorante mo ñepp doole ñu ñepp mu nañu dorante wa ñu dorante te dañu dorante lolou bu ko tegon ci doole la wala lan mo ñu ëpp doole ñi ñëpp so yeen tam ngeen di dorante fecca fecca wa dañu dorante do man mom mana mom luñu xex mom moy lolu du xex ak ken lolu dañu xex ba sonu way man mu na xex mom ba elek de way du xex ak man nak keneen duma laal ah kula laal mo so kuma laal mom moy lolu mo mana defal lu la neex kula laal ma xex legi ci ala bi ngeen uddi mu uddi yar ngeen dorante ñu uddi yar ku neekam bo la la keneen ngeen xex ngeen dorante so legi ngeen dorante ba tay mu ko neex mu ne stop le wa mais ngeen so ñu ngeen wax pa bi lu yow non lolu soko waxe so leen dama dole do andat ak ñun ñu suñ dorante suñ paré fuñ paré non ba la ñoo ñibi ñi ñëppay jubu war and comme do xamné sax ba lañu asiyane def faté nañu non li dégg na am lañu wax ñu né daf doon dor comme bëré yi daf doon dor bëré ni dor la yaayam ñew ak ci mère bi wa sa ñu baye suma dom bi mu ngi koy dor mu ngi koy dor xex mom xex mom mul mom duñu daan bétt daal fuñu nek sa ngay xex fele waaw mom yeuy mom ya nga né goalkeeper la won tamit waaw play nen together daf day face is a very good goalkeeper dem na one of the best goalkeeper here in the area ah lolou lañ wax yeah way sa fu nek ni fu daan du jog de ci du goalkeeper légui ah ba légui de ba jan yafal nako de du goalkeeper légui de ba légui waaw légui gërem nañ la sat nañ la way dañ bëgg nga wax ñu lan ngay ñaanal ki ak lan ngay sent su mom biko defagul taw ki defagul taw biko lu fi xew tay warna tax mu gëna bay yep ci aduna focus liguey ndax amma sen so gisse tay mu am keur yu gëna rafet ci keur Senegal lam moko jox balagey nonu kenen nonu mom muna warna ko muna am ndax gambe ak Senegal ben la te warna fa muna dug ay morom ñoko nek liguey rek moko manke way du fit liguey gëm ñu fi nek ba paré mbokami taxaw ko lu rek moko manke ndax so amul lamb so amul ciumi kay fo dem ñu dan la waye doole rek du lamb ciumi kay ci la bok ak ñaan waju yo lan nga ko wax ak lan nga gis ci mom ak lan ngay feel ne lool moko dess lamb wa luma wasi mom mo nekane mom amul sax legui loko dessé dé gaay ñoko wara jox sans comme machi xoyam tan gi machi adjam bi na gaay ñew ñu bëré rek gaay suñu ñewé rek wa tamit dafa ligéy ngi ligéy lamb gambia du fi rek la wara am leké doomu ndem day dem ba sénégal di bëré ñuko gis ci télé té war na ko mëna def ndax kuy andal leké war nga am jom mom prenez pour bu gëm na né man one day gëm na né hein lamb gi continuer mu continuer bëré wala roi de sare nako té muy légui muy yéwa fo ci kanam way dina tey lamb yi nako tey ci loxom na nek roi de sare inshallah su nekké né respect moko jox ak yek nit amna yo xamanté neexun ñu wax way mom ci family bi ñu xamanté ni mom modé tok rek call ma advice ma dama di advice bas mayram daw advice yo yep pour encouragement xolam setna ene na ñep jama ñep lay tiaxanal wa diga ne yalla amna yo xamanté ni dal jaru nitu wax dal honestly speaking he's good content nañ ci yo boy sa bay ndam ma nga content bu to may ci den ndelam bop ndela khalas mbop ndela yo la nga sas sama mag la sa jeukar la tamit dang ko like dam ko tay fi rek la am ndax kon dang ko la dam ko nop ma jan deu ba yeu nek lo rakam ba jan la gagne wa ndel lan nga xam ci sas ak lan nga wax sas dafa ba wa xol camera bi nak baax na de dafa baax taw xana luy problème daf ñuy firé sax na moré tax duñ dé am far sax mo mune ko amé far daf la do lo rek moy problème sax na ñu taxé jabar ci kër gi lo rek moy problème han daf ñuy dé firé bu la séné mom dawal dé lo rek la bëgg firé wuñ ko am taxé jabar wa dé daf sax na yo gambé ñana nga dégal itam lo la bëggona wax ngeen wax ci mu baye firé na firé han mané ko yow buñ ma ñaan ci jabar yalla buñ la fa fék na da ngay fi daf may daxé suma jëk dé dax fa ñu may ko jabar ki mëna ko may daf ñu dé firé nak waay ku baax la mu problème waay dama bu ngeen baax rek dama bu ngeen juk waay su jëkër ñoy ko am fula fay da du len firé na len may xamna lool ndax ku baax la lan nga ko ñaanal yow ang ko ñaanal mo xam lu mu bëgg ci aduna yalla nako ko yalla defal ndax baax na yaatu na sax na dafa to rek kol la da nga to rek gis kol la
so demé kiram tamit badian tamit ku bax la da nga dem la tégal ay sebon yu neex yoyu nonu xa nga billahi ah ñu baax lek bëgg sta sebon yow bu ben da mbokk kutubo la kutubo lek rek lay def wa gis ngeen luñu wax ni dafa neex ki rakam la waye wax na lu bax ci mom dafa am solo suma gaay nañ leen jox dox dajé rek ba